mbokk yi tëddatu ñu ngi leen di siwaat bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vidéo bi vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi ñu daal di koy tàmbalee lii nga xam ne mooy CAN U17 jàpp leen bu baax kon nag joon tey des na ko tàmbali ci bëccëg bu dimanche bi muy tolloo 30 mars kon dañu daal di fësal Maroc moom moo koy daal di ubbi sax fësal nañ ko ci xibaar yu weesu kon nag guleen ñu gis voilà CAN U17 boobu mu doon 16 équipes ek nag jàppale ñaar ñi nga xam ne ñooy dem final ñooy représenté ñooy teewal waa Afrique ci jonte yu mondial yooyu jàpp leen Qatar moomee moo koy daal di dalal kon suñ koy ñoom ma rappelé ñoom dinañ tàmbali seen ay jonte contre Gambie ce 1er avril. technicien portugais bi nga xam ne moom mooy Nuno Espirito Santo ñëwaayam ci Nottingham Forest mën naa ne nag ñëw boobee nag am na lu mu fa coppi lu bëri ndax xam ngeen ne lii nga mooy FA Cup bi doon nañ ko doxal seen quart de finale tàmbale nañ ko ci samedi bii kon dañ daal di fësal moom moo daal di daan waa Brighton ginnaaw bañ témboo 0 bi partout ca teg dóor ya ñeenti bal ci ñeent la ko daal di daan kon moom meen mooy Nuno Espirito Santos ba mu fay ñëw ñoom ña ngi ñëwoon ci 17e toogu ba jege woon loolu relégation bi mu daal di leen sauver mu ñëw ca beneen saison bi wane boppam dëgg nag ndax actuellement ñooy 3e demi-finale ci FA Cup bi qualifié nañ kon ma ngi fay amal liggéey bu am solo ci yenn résultats yi di ngeen mën a jàpp Crystal Palace mi moo fekki Fulham doxantu ci kawam ñetti bal ci dara ka nga xam mooy Ismaïla Sarr moom moo dugal ñaareelu bi pour les Eagles yi ci benn centre bi aisé moom moo ko defal voilà mu daal di koy mbëkk lakk caax yi ñu bëri na ñu ngi samp laaj ki nga xam mooy Ismaïla Sarr mi ngi def ay jaroor ci clubam bu ñëwee équipe nationale Sénégal voilà parfois kenn du ko xàmmee voilà nag des prestations en demi-teinte comme ni ñu koy daal di waxee waaye li leer ba leer foofee le jeu est plus ouvert et que Ismaïla Sarr benn jour bi dafa bëgg espace fekkee la nga xam mooy bloc ba foog nga am jour bi nga xam ne am na technique mën na dribbler voilà 1 contre 1 waaye nag voilà ki nga mooy Ismaïla Sarr benn jour bi dafa soxla espace kon nag Afrique loolee mooy jafe-jafe Sénégal képp ku muy doxal daal même équipe yi mag yi sax seen bloc ba la ñuy doxalee kon loolee mooy tax Ismaïla Sarr lu ci bëri daal lu mën a wane boppam équipe nationale du Sénégal et kon loolu urgence bu ko defee daal voilà comme que ñun ku ñuy doxal da ngay jouer bloc ba suñu li nga mooy académie yi ak ñeem ñoo yor tàgg ndaw yi ñu gën a former voilà ay 10 ay joueurs techniques bu defee daal loolee mën a doon solution à long terme. joŋante yi FA Cup yooyu mooy que seen quart de finale des na ko wéle ci dimanche bi Preston moom mooy dal Aston Villa 12h30 15h30 Bournemouth dina laale ak waa Man City. Chelsea mi nga xam ne jàpp leen yenn seeni joueurs dañoo démontré waaye am na ñi nga xam ne desoon nañ fa kon ñoom doon nañ laale ak waa U21 yu seen équipe boobee ñu amagu ñaar fukki at ak benn waa U21 yooyu nag ñoom ñoo doxoon seen kaw jàpp leen ñetti bal ci dara ki ngeen mooy Enzo Maresca lu nu mel vera xel mënu kaa nangu mu teg équipe am ci bu ndaw bi jaar seen kaw football la naam waaye mere na leen lool ba tax na ndoroon nañ noppalu waaye daa wàññi fan yooyu jàpp leen ndax kat loolee mënu ko nangu. yéen nga xalaat nga sën moo fësal xibaar bi mu ne nag laata seen jon bu ñu amal contre Southampton et que octobre la woon bu ñuy fàttaliku kon nag doomu norvégien boobee voilà dafa dóor voilà ca bopp ka nga xam mooy mascotte bi ay ni dafa nekk comme ni nga ko gisee nii ka ca newoon nag jigéen la ba tax na moom dafa amee li ngeen mooy commotion cérébrale kon bu ñu mayul doomu norvégien boobee des na ko teg ay daan. Yohan Wissa di doomu congolais bi kat ci été bi lañ daal di fësal maanaam mu changé club jóge ca Brentford club yu koy daal di pisi bat mooy Tottenham ak Nottingham Forest bi nga xam ne bëgg nañ doole seen équipe laata joxante Ligue des champions yi nga am yaakaar ka dinañ ko doxal ndax sax seen taxawaay baax na lool de même que West Ham buñ daal di soxandikoo ci géej xibaar loolee des na ko toppandi. Eric Ndié moom mi nga ma ngay doxal foofee nga xam ne mooy Berne ñi ngi daal di séntu daal mu xaatima contrat bu bees mu daal di wéyal ak ñoom kii noonee ñi ngi daal di fësal Berne mi ci Bundesliga bi moo daan St. Pauli 3-2 kii mooy Henry Kane moo njëkk a lakk jaaxi 17e 53e 71e kii mooy Leroy Sané daal di amal la nga xam ne mooy doublé. kon ndam ba metti leen may toujours ñu rawee Bayer Leverkusen de Xabi Alonso juróom benn poñ ndax kat Bayer Leverkusen moom mooy moo dalaloon Bochum daan ko 3-1 ci àjjuma ji ek dañuy daal di wéyale xibaar yi wala boog ñu desandi sax ci Allemagne àddu ci kenn mooy Henry Kane ginnaaw gi biyoom boobee léegi nag jàpp leen équipe yi yem na jot na doxal ñoom ci Bundesliga bi ñëpp ku ci nekk daal lakk na say caax kon kenn doo moomu anglais boobee ek nag mi gën a jegeen di am raay mu njëkk ci la nga xam ne mooy carrière am ndax loolee mooy catam ek nag Henry Kane moom mee jàpp nañ ci saison bi dafay lakk de ndax kat ci bii yam jot na kaa dugal mooy que ci Bundesliga bi am na 22 bi bu fekkee Champions League
mi ngi ci peloton de tête bi avec 10 réalisations kon kenn du doomu anglais boobu. Atlético Madrid bi mi ngi woon ci yoon bu baax di jëlante ak mbagg ak waa Real ak waa Barça kon li ñu daal di fësal mooy que ñoom dañuy mujj tembo ak Espanyol de Barça benn ci benn ñoom ñoo njëkkoon dugal loolee lañ daal di fësal kon nag ñooñee vraiment nag ci série bi muccul ayib lañ daal di ne et que kan mooy Antoine Griezmann ginnaaw ba mu doxalee ci match boobee kon boobee mooy 521e match mu dépassé kii mooy Lionel Messi bi am ne moom moo doonoon étranger bi moo ëppoon ci lim ci ay match ca Espagne avec 520 kon doomu français boobee baat na record bu ni mel waaye ci jiwante boobee arbitre bii nag daanoom bii moo yéem ñëpp vraiment nag amoon na njaqar waaye nag loolee la ñaan plus de peur que de mal ça arrive et que nag ca beneen jiwante ba Real de Madrid mi moo ko tëj daal di dalal waa Leganés daan leen 3-2. Kylian Mbappé moo amal doublé première bi sur penalty la waaye penalty bi def nañ ko ci ardu gula moo jur coow ndax arbitre ba na nga xam ne moom la wala boog fa la suqandiku pour tirer penalty boobee ñu bëri nag ngañ nañ ko foofee et que VAR am na foofee pourquoi demul consulter ko loole mooy la grande interrogation et que nag ci ginnaaw gi naan ab lu tuuti lañ ci daal di teg rek Garcia égalise 33e daani Rabat dugal ñaari bi 41e kii nga xam ne mooy Bellingham moomee dugal voilà à la 47e laata Kylian Mbappé mi moom di dugal benn bi ku franc la naan waaye nag ka nga mooy Franck Garcia moom ko taajal mu daal di lakk caax ya kon loolee duñ comptabiliser benn yoon ne ku franc ndax Kylian Mbappé ci carrière am ma rappelé fàttali leen musul dugal ku franc direct kon loolee faw mu gën cee liggéey ndax bal bu ñu la taajal daal loolee doonatul ku franc direct. kon Real de Madrid moomee ca classement ba moom ma ngay di leen teg mbagg ak waa Barça comme niñ ko daal di fësale mooy que tolloon nañ ak waa Barça lim ci ay poñ ku ci nekk am nga 63 waaye Barça moom dina doxal 29e journée ci dimanche bi à partir de 14h15 GMT derby lay doon nag contre Girona bu daal di soxandikoo ci kayitu xibaar yi. Rayo Vallecano de Pape Ismaïla Sy am ndam bu am solo devant Alaves jàpp leen ñaari bal ci dara kii mooy Pape Ismaïla Sy moom nag dugal na benn bi lu daal di dugal kon boobee mooy 3e but ci saison bi loolu ndam boobee di leen may ñu gën a nekk nag wala boog ñu jege di place européen yi ndax léegi ñëw nañ à 4 points de Real Betis bi nga xam ne moom moo nekk gun ci li nga mooy wala boog moo nekk ci 6e place bi nga xam ne moo koy may mu qualifié joon di Ligue Conférence boobee ña ci des Europa League la wala boog Champions League. laata ñuy daal di wéyale Kylian Mbappé mi ñu wax ci xaymay wala boog statistique yi mi daal di amal moom nag léegi am na 22 buts kenn moo dàq dugal foofee nga xam ne moom mooy Espagne ci Liga bi mooy Lewandowski 23 bi kon Kylian Mbappé moomee daal voilà dina xeex de ak Lewandowski bu ko defee daal mu terminer meilleur buteur waaye ci saison bi yëpp mi ngi wane boppam 44 matchs 32 bi 4 passes décisives as daal moom mu xëyee ñu ne voilà kii mooy Fede Valverde mi vraiment am nay chance bu fekkee am na ñem ñu ngi leen di lim ci Ballon d'Or bi moom aussi voilà lim na ko ne moom aussi lu ne mel mën na antu mu gàddu Ballon d'Or bi ci kaw Real gàddu lii mooy Ligue des Champions bi ak yeneen ci ay raaya ndax kat ñu ngi ci li nga moom mooy Coupe du Roi bi wala boog Champions League bi toujours ñu ngi ci course bi. moom toujours mi ngi daal di lakk caax yi muy Victor Gyökeres doomu suédois boobe mi ngi ci forme 42 matchs 42 buts 10 passes ak Sporting ek nag moom dafa amaloon doublé Saint-John bu ñor amal foofee ca Portugal club bu ñu naan Amadora. quelle équipe lañ daal di mën a dëppale Paris Saint-Germain bi dafay lakkee képp kum jaar sa France dafay doxantu sa kaw Saint-Étienne mi voilà duñ ko nettali kenn de 6-1 la ndaw Luis Enrique yooyee jàpp leen daal di leen koy daan kon lañ daal di fësal ñoom ñooy leader ci li nga mooy Ligue 1 bi kenn jaaragul seen kaw qualifié quart de finale bu Ligue des Champions qualifié demi-finale bu Coupe de France vraiment nag li ñu mën a defal mooy que jaajëfal leen waaye saison bi jeexagul ndax gis nañ fi Liverpool bi nga xam ne noonu la tàmbalee woon ca mujjeel ga mu daal di lajj ca final bu karo ba coupe boobee de même que Champions League waaye Paris voilà lu nekk mën naa xew waaye loolu rek liñ naan li ci kanam rawuli ay gët. Marseille bi nga xam ne Stade Reims moo ko daal di dalal daan ko 3-1 ndam boobee metti na lool kër mooy Rabiot mu dee daal bu fekkee nii daal la ñuy daal di tàmbalee bu fekkee daal war nañu xar kana ba mu caayib jàpp leen duñu qualifié leen mooy Ligue des Champions ba ek nag jour bu ci nekk nag bëgg doxal ci compétition bi nga xam ne vraiment nag jour yëpp moom lay daal di rêvé waaye nag Marseille ci seen ay mujjee la jonde xar kanam bu ñuy wane nii moom rawatina ay coéquipiers vraiment mi ngi leen di gën a ñaax naa mer na de waaye nag comme nga football da leen di ñaax à ce que nag la prochaine fois
ñu wane leneen pour seen ay supporters waaye nag seen groupe seen équipe boobu amul dara lu ñaaw seen diggante da doon waxee pour motiver leen. Monaco mi daal di daan Nice ñaari bal ci benn Lamine Camara doxal na dañ ko titularisé woon kon loolee derby la woon kon nag les Monégasques ñu ngi ci ñaareelu toog bi kon Marseille moom waaye mi ngi daagu nag gars yi ñu ngi koy daal di romb. ek nag mu am fukkeet ak juróom-ñaar muy yoo ci Ibrahima Mbaye ci ndam bi pare am na ko 6-1 devant Saint-Étienne moom jot naa dugal bio mu njëkk nag benn jeune joueur la crack sénégalais judduwaat na jàpp leen bu baax. moom mi nga xam ne moom mooy doon sénégalais bu njëkk bi nga xam ne dañ naan sénégalais waaye bii national la ndax am na possibilité jouer pour Sénégal toujours ma nga ca France na am kon atteindre quart de finale bu Ligue des Champions à seulement 17 ans mu doon le plus jeune joueur bi nga xam ne dugal na en Ligue française kon kookee dugal à la 79e minute place de Gonzalo Ramos daal di dugal biim à la 90e minute plus 6 ci passe décisive bu Barcola. kon kookee daal des na ko bàyyi xel ndax comme ni nga waxee Pape Thiaw mi ngi ci bay waar bu baax ci biir nationaux yi pourquoi pas moom mi nga xam ne mi ngi doxal club bu am doy ni Paris kon kookee nañ ko bàyyi xel. kon nag bu ñu daal di sukkandikoo ci kër xibaar am na yeneen jeunes lu ci mën ni Mamadou Diakhon mi ngi ci Reims 18 ans la am Ibrahima Mbaye 17 ans et que bokk nañ ci joueurs yi nga xam ne nag mën nañu uutu yenn joueurs yi nga xam ne def nañ bay nañ seen waar ci tanière bi sans oublier Assane Diao ak yeneen ci joueurs. vraiment nag li ñu mën a wax mooy que Sénégal am na ay ndaw yi nga xam ne football am na ci ñoom yaakaar. ginnaaw gi ba mu génn ci terrain bi mu def prestation bi nga xam ne ñu bëri fa lañ ko doon xaare muy Assane Diao moom nag def na noteelam wéy nañ ay jowanteem ci Serie A boobee naam dañoo témboo ak waa Empoli benn ci benn mu doxal ba match bi jeex ndax Fabregas dafa am lool ci moom yaakaar. moom it mooy Akiliouche pépite bu Algérie bi nga xam ne dafa sol maillot bu Sénégal sans doute Lamine Camara moom moo ko jox. kon moom mi nga xam ne jàppale nee na France day xaar naka décision wala boog décision lay xaar mu wóolu ko Algérie ñu ngi koy piis bët waaye moom da leen gàntal. comme ni nga ko waxee kenn mooy Mamadou Diakhon moom mi nga xam ne jàppaleen ku ñu war a bàyyi xel la ndaw la bi nga xam ne vraiment xarañ na virevoltant am na technique dugal na contre Marseille kon kookee nag vraiment moom 18 ans waxoon nañ ko ci bopp xibaar yi kon nag am na source yu yem ne fësal nañ ne fédération bi sax ñu ngi koy contacter bu ko defee lépp mën ni antu mu ñëw doxal fii waaye dañ koy bamtuwaat di ko waxaat lii urgence équipe nationale U23 léegi nga koy créer fédération bi nag vraiment nañ ci bay seen waar bu ñu gisee ay Guinée ay Maroc ay Côte d'Ivoire ñëpp ci terrain bi dañuy daal di wax ay match xaritoo pourquoi pas Sénégal bi reposer pas mal de talent rawatina boo jëlee ci foot local bi am na joueurs yi loolee nag dina demee espoir ce que nag football am na lool ci ñoom yaakaar ndax loolee moom mooy buntu bi pour dugg ci équipe nationale du Sénégal nga boole ci biir nationaux yi vraiment di nga am équipe bi nga xam ne lu mucc ayib lay doon ndax kat mën naa ne waxuma la sa ay at waaye ci ay weer yu néew bu ñu amaatee beneen trêve Pape Thiaw mën a xool ca ka nga xam ne moo ko doy ci performance mu daal di koy wóolu kon fédération pourquoi mënuñoo créer U23 bi ñu bëri nag vraiment loolee moom la ñuy ñaan ci fédération à ce que nag ñu daal di koy taxawal ndax kat bu nga taxawoon ñi may lim nii ay Mamadou Diakhon ak yeneen joueurs yi vraiment lii dina doon porte pour ñoom ñëw def seen choix ca na mu teelee ak Sénégal kon kookee des na ko bàyyi xel. ñu bëri samp laaj ci kii nga xam ne moom mooy Dibu Martinez ca na nga xam ne ma lay doxalee Hugo Lloris mi ma nga ci États-Unis mooy seen championnat bi ñuy déppale MLS mu ne vraiment ñu bëri na ñu ngi wax ci moom ni muy doxalee waaye li leer ba leen moom mu ne am na personnalité ci terrain buy dox am na ci fulla ci li muy daal di amal naam ci penalty yi voilà ñu bëri fa lañ koy ŋàññee ndax dafay parfois nag jour di daal di tirer mu daal di lay déconcentré waaye comme ni nga football c'est de bonne guerre ay naxante la ba boo mënee gagné rek loolee la ñuy laaj waaye moom nag doxalinam boobee moo tax français yi daal voilà neexoo ñu waaye moom daal gis nañ ne benn jour bu am personnalité kookee di Dibu Martinez est-ce que dina romb kii nga xam ne mooy Samuel Eto'o jàpp leen Vincent Aboubakar mi moom nag ma ngay gën a jege légende camerounaise bi nga xam ne mooy Eto'o jàpp leen moom mi ne mooy Eto'o 118 sélection dugal na 56 bi Vincent Aboubakar mi 110 sélection amagul na 48 bi kon nag li ko dese mu daal di romb kii mooy Eto'o nag bëreetul waaye loolee des na ko toppandi ndax ci qualification xam nga ne match yi bëri na kan baa ngi ñëw ak yeneen ci joŋante kon nag Vincent Aboubakar mii nag buñ mayul dina doon jour bi dàq dugg ci taarixu waa Cameroun kon cant ak ngërëm ñaan leen di leen jox dig daje ci yeneen ay xibaar sur le sport 221 jaa ngeen jëf.